Leçon numéro 42. aw afdalul xuslata mbaa sax am nañu jàpp ne beruga moo gën lil fawahidi aydan ngir njariñ lay bàyyi ko ca beruga ba tey waaye nag loola ma ngay xewe li muxlisin muridin ca ka nga xam ne daa nam am yàlla tey aji sellal abidi te di jaamuwaa konab yàlla di jaamab yàlla buy jaamu yàlla kooka mën naa beru ndax xalaatam ya muy jariñoo mën na caa jariñ lislaam jariñ ca waa lislaam isa afadat bu dee ma ngay jariñoo fikratan ay xalaatam yuy dimbale jullit yi ca seen lislaam boole ca walam yu tiq attenul ala azanasi ca lori nit yay xew ca jaxasooga muy jaxasoog nit ña loole bi sabrin ci ak muñam attanu ko amul muñ goo xam ne yatafiq dëppoo naag lori nit yay xew bu dee daa jaxasoo ak nit ña kooka mën naa beru kon ndax tan xalaatam ya muy jariñoo ngir génneel ko jullit ya ñu jariñoo ko ngir seen lislaam gën a mën a dëppook ngërëmal yàlla su boobaa loola day daal di baax ba tey walay sa tarafuxin bu mu doon koo xam ne bànneex ak nooflaay ba ca beru ga dong nga tax mu bëgg a beru mu doon koo xam ne kat loola dong bihaa te mu nekk ca beru ga moo tax mu bëgg a beru te it bu dee beru it nekk koo xam ne walam yuxtaaj ilayhi waa penc ma aajo woowuñu jëmmam ja lil masalihi naxam ngir masla yi diine ya war a xew ci penc ma mu jàppale leen ca maanaam am na ñu ne ci penc ma wuutu ko ca yooya mel ni takk sëy yaag tuddi doom yaag taxawu lislaam jaag yu demee noona nitu tasawuf bi bu dee beru na fekk yooyu yëpp am ku ko fa teewal wala mu am ñu ko fa man su boobaa moom sañ naa beru amma isa ala asaum bu fekkente ne amma isa sabara mën na muñ ala asahum ca lori nit yay am ca jaxasooga bu dee sufiyu bi mën na koo muñ tayit bu beroo walam tufithu fikratan du jariñoo yenn xalaat yoo xam ne mën na ca liggéeyale diine wa nasara ak yenn xeetu settantal yoo xam ne mën na ca liggéeyal diine bu dee beru na kon beru go amut njariñ xanaa boppam dong waaye amalut nit ña njariñ boppam rek la amalal njariñ waaye ba tey noona baax na waaye amaloon boppam njariñ amal ko waa dëkk ba daa gënoon aw inawoo mbaa sax moom naka moom xasada ma nga jublu ca berom ga rek li taraf fuxin ngir ab bànneexu bakkanam ak noofalaayab boppam dong nga tax muy beru loolu dong nga ko xiir bihaa ca beru ga li maa ngir fiihaa nekk na ca beru ga mina tamatoxin bànneexu bakkanam dong ak nooflaay ba mu cay am mu ne su boobaa tamit beru ba jaxasoog nit ña di leen dimbale ci diine da koy daal di gën ak di leen dimbale ci lépp luy jur ngërëmal yàlla bu dee ay mbiram noonu rek la daal fa nu di bat soppees na xultatuhoo mu jaxasoog nit ña insalima bu dee mën na mucc min kulli afatin ci bépp xeetu gàkk-gàkk goo xam ne xawataxaa jaxasooga muy jaxasoo nit ña mën na caa xewe fax la maa na nga xam amma isa maakaana bu dee nekk na koo xam ne nag muxtaajan lahoo waa penc ma dañoo aajowoo jëmmam ja li ajli islaahi ngir masla ya war a xew ca diine ca penc ma soxla nañu mu ñëw di leen ca jàppale fa ujibat lahoo dañuy aajowoo jëmmam ja nag mu ñëw di leen ca jàppale su boobaa loolu da koy war moom
nitu tasawuf bi su boobaa na jàppale waa pénc ma xadara daroorati kemtalaayu lu tollook lañu soxla mu jàppale leen ca diine ka taxlimil wara niki mu xamal nit ña seen diine jàngal leen alquran wakal jamaati na ko mboolooy lislaam yooyu defee ca mboolem xeeti penc ya kon day rafet mu ñëw jàpp ca ngir nit ña gën a mën a jubóog seen boroom loolu da koy jural rek yool bu gën a yaatu gën a bari rawaahu netti la wax jooju nag man ka nga xam ne dara géeju na ci xam-xamu tasawuf kon bàyyi na mbiri bero ma ngay ñëw ak yow ca jeneen i wax kon boo seetaanee lim la wax ci beru gi nekk ci tasawuf beru ga dafa am ay njariñ ñàkka beru ga ami njariñ kon beru ga ak jaxasoog nit ñi yépp na ko xool fu ca njariñ yey jur ngërëmal yàlla ne rek mu daal di koy jëfe léegi bàyyi na mbiri beru ma ngay ñëw ak yow ca mbiru tuub yaa ngi jàng tasawuf masalikul jinaan téereb xaadimu rasulillahi bu mag boobu nga xam ne ci la ñuy fóote wàlliyu di ko fóot ba lu mu yëngooti lépp day dëppoo ngërëmal yàlla ba mu doon nitu ajjana téere bi daanaka ku muy wax rek am nga cër fa sunu boroom daanaka wàlliyu lay waxal waaye tamit dalay gën a fóot gën laa defar ba sa jikko ju rafet jooje nga gën a set gën a am ab cër fa sunu boroom Sëriñ Tuubaa nee na aqiqatu tawbati dëgg-dëggi tuub nag tarku zanbin mooy bàyyi ay mbàkkaar képp kuy tuub lépp luy xeeti bàkkaar da nga koy bàyyi sabaxa bàkkaar yi jiitu ak yi nar a mujj yépp na nga fas yéene ba lépp misloo naka noona na nga ko def nag li wacci rabbi ngir jëmmi boroom bi yow miy tuub tamit na nga jëfe tuub ala ixtiyaari ci sa cooberewu waxtu wa nga xamee ne sa yëpp jekk nga mën ngaa def bakkaar te du la wàññi dara mu ne waxtu woowee nag foofee lañ soxlaa tuub waaye bu mu doon mbir mu mel ni mii ñu lay waaj a wax kon tuub laa ka mislil bakami bu mu dem ba mel ni niki danga dem ba lu mënatoo wax ngay doog a tuub la nga daan wax te neexul yàlla doog a tuub yéena ja sellul wa daayil farji mbaa nga am feebar ci sëb sëyukaay feebar ba tax nga tuub bàyyi njaaloo ga nga ca daan def kon yàlla taxut yéena ja sellul kon boo feebaruwul woon mel na ni kon doo tuub ku dem ba am feebar cëb sayukaayam dooga tuub feebar ba tax mu tuub waaye ragal yàlla taxut yéene ja sellul waxama mbaa nga dem bëggumba mënatoo gis ci say bët nga dooga tuub lu ñaaw la nga daan xool ca bët ya tuub googa yéene ja sellul yàlla taxul kon googa tuub eggul ca kawe ga nga xam ne tuub gu sell dina fa egg wasamami mbaa nga dem ba tax dooga tuub la nga daan déglu ca sa nopp ya te neexut yàlla googa tuub yéena ya sellul bal lu fi nekk tarkuhoo na nga bàyyi lépp lu naqari yàlla faqat dong li tax siimil aasimi ngir màggal aji màgg ja di yàlla loola mooy dëgg-dëggi tuub wal xaw fi ak ragal yàlla ay dan ba tey rawaate na nga ragal yàlla min asabihil alim ca mbugalam mu màgg ma te metti lool te wex lool mu ne loole moo war a tax nga tuub ga doon tuub gu sell yàlla nu yàlla nangul sunuy tuub mu ne boo tuubee na nga ca boole maxaana damati na nga ca boole rëccu àllaamaa ci lépp loo xam ne xat xalaa wéyoon na minal mahasi ci xeeti mooy yàlla ya na nga tuub lépp rëccu lépp te bu ko defati
wal uyoo bi ak mboolem xeeti ayib ya nga xam ne mas naa am nanga ko tuub ngir jëmi yàlla ja mus jala ayib bu mu mën di doon booy tuub nanga ko tuub ngir sunu borom moom mi tuubit ne waniyatu ne yéene ala yaxooda sarmada ba mu delluwaat ginnaaw mukk ba faw di demaat ci luy jur bàkkaar li kulli say in lépp lu mu mën di doon loo xam ne lay sa yur di loola du gërëm loo as-samada yàlla mi aji jubluwaay bay aajo bu mu defati loola lépp lu mu defati mbaalu mu waxati na doon luy gërëm loo sunu boroom moom mi tuub tamit war a duhoo na delloo kulal masaalimi mboolem xeeti tooñ yemu tooñoon nit ña fexe ba moom seeni alal te lewu ko fexe ba nax leen jël seeni alal mbaa mu tooñ leen mbaa mu wax leen lu mu leen war ta wax mboolem yooyu yëpp na ko delloo ila arbaabihi ca boroom alal yam na leen ko delloo ku mu waxoon lu ñaaw tamit mu ñëw leeral la ko jéggulu la ko noonee lees di tuube kama nasamtu nama ko waxe woon awala ca téere yu jëkk ya noonee lees di tuube ngir jëmi sunu boroom képp kuy tuub noonu ngay tuube tuub gu sell ndax nga am njéggalal yàlla yal na nu yàlla jéggal sunuy matadi